laylatul qadr lan mooy al qadr baat la bu am maana yu wuute dana firi ak nattale di bokk ak qadar al qadru daal gi sukun bokkul ak al qadar daal gi fatxa ñëw ca inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar ak wama nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum di faral di ànd ak alqadaaw wal qadar guddi nattale ndax guddi la goo xam ne yàlla wax na ci alquran fiha yufraqu kullu amrin hakim te dogali yàlla yi muy wàccee ci ay jaamam lépp lu yëngu li xew te yàlla di ko xewal muy dogalam yépp ci xikma la tegu kon guddi la goo xam ne ci la yàlla di nattale mboolem dogal yi lu ci ne nan lay demee kañ la fan la fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina danay firi it kem tolluwaay mbir mi wa ma qadarullaha xaqa qadrihi ak lu mel ni alal muusi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu ku ne kem kàttanam wa ma qadarullaha gëddaaluñ yàlla xaqa qadrihi dëgg-dëggi kemam dëgg-dëggi gëddam kon laylatul qadri ndax day guddi gu màgg goo xam ne yàlla wax na ne xayrum min alfi shahr dafa am kem bu rëy rëy wàccu waaye daraja ju kawe fa yàlla ndax moo gën junni weer qadarit danay firi ak xatal yor maanaam tadyiq xatal fa zanna an lan naqdira alayhi wa man qudira alayhi risqu ku ñu xatal ndax guddi la goo xam ne suuf si day xat malaayka yi bari dañuy wàcc ba suuf si day xat ak malaayka yi tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr wàccuk malaayka yi nag du neen ndax tanazzalul malaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr kon guddi la goo xam ne gu l'islam bàyyi xel la moo tax mu ñëw ci alquran suratul qadr saar wi yenu aw turam baat bi ñëw ñetti yoon ci biir saar wi muy laylatul qadr guddi goo xam ne gu kawe la gu yëkkatiku gu làmboo ak yiw ak ngëneel lu baree bari guddi goo xam ne ci la yàlla di dogal lépp luy xew ci at mi guddi goo xam ne suuf si day xatak ay malaayika ngir seenu bari ci kaw suuf kañ la boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu wuute yu bari dafa am ci lislaam tomb yoo xam ne yërmande yàlla da koo bàyyi mu lëmu nit ki di ko seet fu ne te xam ne seet gi lépp aw yiw la maanaam jàpp ne laylatul qadar guddi gu lëmu la ci biir weeru koor yépp loolu yóbbee la keroog ba weer feeñee guddi ga ngay njëkk yéene woor nga jàpp ne guddi tey gi mooy laylatul qadar góor-góorlu ca ba bu la wóoroon ne tay la it doo ca def lu raw loola guddi ga ca topp nga defaat ko guddi ga ca topp nga defaat ko ba weer wi jeex loolu ku ne xam ne ne moo ëpp yow fuuf jàpp benn guddi fonk ko góor-góorlu ca te la nga góor-góorlu ci guddi googu mën nga ko def ci guddee weeru yëpp wuti bi nag ci kañ la laylatul qadar yaatu na am nañu wax ju sori ne benn guddi la woon boo xam ne passé na benn yoon la du luy ñëw ak a ñëwaat guddi ga yàlla wàccee alquran ne inna anzalnahu fi laylatil qadr waaye loolu wax ju sori la
rawat na buñ delloo ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xadisam dañuy fekk ne laylatul qadar daal lu ñuy bàyyi xel la ci mboolem weeru koor yëpp. am na ñu wax ne guddi la, maanaam wax jooju mooy di gën a sori, benn guddi la boo xam ne ca la yàlla wàccoon alquran jeex na. la ca toppaat mooy ñu wax ne day wëndeelu ci at mi yëpp. laylatul qadri mën naa ñëw ci weeru koor, mën naa ñëw ci beneen weer bu dul weeru koor. loolu it wax ju sori ak wér la. li wér mooy guddi la goog ci weeru koor lay nekk, te guddi weeru koor nag ma nga tàmbalee ca guddi gu njëkk. yaa ngi yéene fas yéene woor ca bu fajar jotee, bu fajar xare. weeru koor wi it li gën a wér mooy ca xaaj bu mujj bi, fukki fan ak juróom yi mujj ci weeru koor la laylatul qadri di ñëw. la gën a wéraatit mooy fukki fan yu mujj yi lay ñëw. la ca gën a wéraatit mooy fukki fan yu mujj yooyu ci guddi yu tool rawat na ba nga tollee ci guddeeg ñaar fukk ak ñett, ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom-ñaar, ñaar fukk ak juróom-ñeent ba ci ñaar fukk ak benn. boo boolee xadis yi rot ci bunt bi te wér daal da ngay fekk ne li gën a wér mooy loolu. laylatul qadr mi ngi ñëw ci fukki guddi yi mujj ci weeru koor, rawat na guddi yu tool yi. ñu bëree bari ci jullit ñi nag ak ci borom xam-xam yi dañ ko def muy guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñaar. guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy ba nga wooree ñaar fukk fan ak juróom-benn, guddi ga ca topp nga war a jëm ca ñaar fukk ak juróom-ñaar ba. am na ca saxaaba ya ku dogu ne moom xam na fàttaliku na guddi ga ñaar fukk ak juróom-ñaar yooyu la, waaye loolu nag tënkul ko ci mboolem at yi noonu lay demee. mën naa doon guddi googu cim at, beneen at mu nekk beneen guddi. moo tax yoon daal lim joxoon digle ko mooy dee leen ko nattale, dee leen ko sàkku ci fukki fan yi mujj ci weeru koor. fukki fan yooyu it gën na cee ràññale guddi yu tool yooyu. am na nag ñoo xam ne laylatul qadar dañ koy nattee ci bés bi weeru koor tàmbali. bés bu weeru koor tàmbali rek ci la ñuy jàpp kañ la laylatul qadri. loolu moom la tënk ba jàpp ca lakasun nayatun sahakun rayas xakajun jakatun saakun mayis. loolu mooy lan? laam gi day junju laxat, maanaam bésu dimanche. bu fekkee dimanche lañ njëkk woor kon kazun ñaar fukk ak juróom-ñaar mooy doon laylatul qadar. ñaar fukkeelu guddeeg juróom-ñaar mooy doon laylatul qadar. nayatun noon mooy isnayni, maanaam yawmul isnayni, altine bu dee moom lañ njëkk woor. yatun mooy fukk ak juróom-ñeent, fukkeelu guddi ak juróom-ñeent mooy doon laylatul qadri. sahakun sagi mooy sulaasa, maanaam talaata bu dee moom lañ njëkk woor. ñaar fukkeelu guddi ak juróom mooy doon laylatul qadr. rayaz raagi mooy arbia, àllarba buñ ko njëkkee woor fukkeelu guddi ak juróom-ñaar mooy yaz, mooy doon laylatul qadr. xakajun mooy xamis buñ njëkkee woor alxamis guddeelu ñaar fukk ak ñett mooy doon laylatul qadr. comme ren bi réew mi alxames lañ woor, am na benn yu woor àllarba, waaye li ëpp ci réew mi alxames lañ commencé woor. kajun kon kajun mooy ñaar fukk ak juróom-ñett. jakatun maanaam jiim gi mooy jumaa, bu dee àjjuma lañ commencé woor. guddeeg ñaar fukk ak juróom-ñeent mooy doon laylatul qadr. saakun seen gi mooy sabt, maanaam samedi buñ ko tàmbalee woor guddeeg ñaar fukkeel ak benn mooy doon laylatul qadr. mu ne may gis na nga ràññee
loolu mooy laka zunnayatun sahakun rayas xakajun jakatun saakun mayis. tënk bii nag bàyyeekoo ci lenn ci borom xam-xam yu baax yi lu yàgg la, am nañu ko jàpp di ci natt laylatul qadr ba tey jii, waaye boo ko seetloo da ngay fekk ne mboolem guddi yim andi ci bés buñ mën a tàmbalee woor rek moom day tombe guddeeg àjjuma lay doon it, te guddi gu tool lay doon it, maanaam guddi yëpp ba nga tàmbalee woor dimanche bés ba mu la wax, altine talaata àllarba alxames àjjuma samedi yëpp rek guddi ga faw da ngay woor alxames jant soo yaa ngi dugg ci guddeeg àjjuma, guddeeg àjjuma la lay jox, te lim ba it day tool. moo tax nga gis ci ay fukk ak juróom-ñeent ak fukk ak juróom-ñaar ak ñaar fukk ak benn ak ñaar fukk ak ñett yu mel noonu, ñaar fukk ak juróom, ñaar fukk ak juróom-ñeent yëpp yu toll la. te guddi googe it mooy doon guddeeg àjjuma ji mujj tool ci weer wi, nga xam ne guddi googe boo ko weesoo moom guddeeg àjjuma gu ñëwaat ba weer wi jeex it du tool, guddeeg àjjuma gu ñëwaat du tool. loolu ab takk-takk la ci tënk boobu. mbooleem bés yooyu buñ ci commencé nga jàpp lim bam la jox ne mooy doon laylatul qadri, benn guddeeg àjjuma lay doon, ñaar day doon lim bu tool, ñetteel ba guddi googa mooy guddeeg àjjuma gay mujj tool ci weer woowa, beneen guddeeg àjjuma gu tool du ca topp. te guddeeg àjjuma dafa lamboo ngëneeli boppam, guddee àjjuma yépp rawat na guddee àjjuma ci weeru koor, waaye rawat na mu tombe ak lim yu tool yooyu nga xam ne bokk na ci yi yonentu joxoñoon sallallahu alayhi wa sallam di digle ñu sàkku ca laylatul qadr. guddi la goo xam ne la gën la ci jullit bi def mooy jaamu yàlla, lu mel ni julli, jàng alquran, tudd yàlla, ñaan. guddi la goo xam ne bokk na ci ay ngëneelam ku ca naafila yàlla jéggal ko mboolem ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. jaamu yàlla goo ca def moo gën jaamu yàlla junniy weer ñi koy kalkin ci juróom-ñetti fukki at ak nangami weer la, jaru ko. yàlla néewut daa toll ni junniy weer. bu doon daa toll ni junniy weer nga ne kon guddi la goo xam ne ku jaamu yàlla toll na ni jaamu yàlla juróom-ñetti fukki at ak nangam, waaye da koo gën. lam ko gënee yàlla rek ko xam, lam ko gënee mën naa sax lim bi mu tudd. kon daal guddi gu màgg la, bokk na ca ñaan yi ci gën a rëy nag, yonentu jàngale woon ko, jàngal ko ay saxaabaam, sayyidatuna Aïcha jotlu ko: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. maanaam ñaan yàlla njéggal ak baal. doomu aadama daa néew doole ak càgganteeg njuumte di ko gaar lu baree bari, muy gotti xaqi borom bi, di gotti xaqi jaame yàlla yi, di tooñ boppam lu baree bari. bu àggee ci guddi gu màgg guñ yaakaar yow wu ni toll, gën ja la muy ñaan mooy ñaan jéggal ak baalug yàlla. allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa. yàlla yow day kuy jéggale nga, ku bëgg a jéggal nga, maa ngi lay ñaan yàlla nga ma jéggal, fa'fu anni. ak beneen soxla boo am rek di ko ñaan ci guddi, koo ci bëgg a ñaanal lit ñaanal ko. waaye loo ci jàng alquran it, loo ci julli ay rakk, loo ci baril ay tudd yàlla, ay salaatu ala nabi, ay istixfaar, def ko ngir yàlla. loolu mooy dundal laylatul qadri. ku ne mën nga ko defee sa kër, ku ne mën nga ko defee sa biir néeg, ku ne mën nga ko defee jàkk ji la gën a jege, ku ne mën nga ko defee fu la soob. li amul solo daal mooy def ko xew ba noppi dem ca xew ma fanaanoo fa dox, fanaanoo fa yeneen ak yeneen yoo xam ne bokkeewul ak ni ñu war a dundalee guddi ci lislaam, rawat na guddi gu ñu yaakaar yiw ak ngëneel. kon loolu mooy laylatul qadri ci njàngaleem lislaam, ci alquranul karim, ci xadiis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. wàccug dogal yi nag, dogali yiw yi ak safaan yi, du tee jullit bi di ñaan, ndax yàlla lim dogal bu ko soobee nangu ñaanu jaamam, soppi lam dogaloon.
wax na ci alquran yamxu llahu ma yasha yàlla mooy far lu ko soob mooy saxalit lu ko soob wa yusbit wala wa yusabbit lu ci ne jàng nañ ko wa indahu ummul kitab boo ko doon misaal mu jege yamxu llahu ma yasha dogal yi mbind ma day mel ne crayon lañ ko bindee jamono ju ne mën nga cee teg gomme effacé ko la muy tas bii nag mbindum marqueur la boo xam ne dara du ko dindi waaw gannaaw bu ñu xamee loolu nag lii mooy njàngaleem lislaam bàyyee ko ci yàlla ak yonent bi ci laylatul xadri ku bëgg a xam kañ la ak naka lañ koy dundalee ak guddi gi mooy lan bokk na ci yiw ak njëriñ yi nekk yàlla ne salaamun hiya hatta matla'il fajr kon guddeeg jàmm la guddeeg mucc la guddi goo xam ne léppam aw yiw la ba fajar di xar am na ci nit ñu baax ñi ñu yàlla xamal yàlla da koy soob mu xamal ab jaam bu ko soob lu ko soob ba ci ku doonul ab jullit sax wala yeneen xayawaan yi yàlla di leen xamal maanaam xam-xam dana yegg foo xam ne boo xoolee yi la wër ci mbiri àdduna yi rek am na xam-xam bu rëy moo ko taxawal dëgg-dëgg ñi ko liggéey yàlla moo leen ko xamal gannaaw seen góorgóorlu ndimbalul yàlla moo leen xamal yeggale leen ba fii xam-xam toll kay jàng sa gëstu ci wàllu faj dana jékke yàlla xamal ko ci xeetu faj luy saafara jàngoro sàngam loo xam da koy wóor ne lii xam-xam bàyyi ko ci yàlla rek la noonu lay amee ci mbir yëpp am na ku jàngul daraay diine yàlla xamal ko ci diine ji loo xam ne nit jàng na ba sonn te xamoo ko yàlla xamal ko ci anam gu leer li wér ak li wéradi loolu du lu kenn mën a weddi dafa am ci nit ñu baax ñi ñu yàlla xamal ay guddi ci at mi laylatu nisf min shaaban maanaam weeru baraxlu wala jiitu koor ga bu xaajee guddi googu bokk na ci guddi yiñ bàyyi xel am sax xadis yu ci rot guddi la goo xam ne ay balaa dana ci wàcc ay mbir dana ci wàcc yàlla dana wàccee njéggalam ci guddeeg nisfu min shaaban na ko xadis ba jàngat jéggal lu bare bari ci ay jaamam ndax jaam ñi li ñuy mooy yàlla kenn xamul lu mu toll yàlla ci mbaaxam nag ci gudd googu dana wàccee mbiram wàccee ak njéggalam jéggal ñu bare bare bari ci ay jaamam moo tax am ci ñu baax ñu wax ne guddi googu dogal yi daf ci wàcc waaye ci guddi Laylatul Qadr nag la dogal yooyu nekk lu sax jëm ci lu ci ne dem ci palaasam dem jëm ci boroomam nga xam ne la wàccoon ca nisfu mina Sha'ban lu yomb la jaam bi ñaan wala mu def ay sarax la doon safaan yàlla soppil ko aw yiw musal ko ca safaan ya ba Laylatul Qadr nag dogal ya gën a wàcc gën a taqoog seen borom taqoo goo xam ne moom la borom bi wax fiha yufraqu kullu amrin hakim teg ci ne amram min indina waxaat ca tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin waaye mu ne du tee jaam bi man di ñaan sun borom di soppi safaan yi ci moom aw yiw di ko musal ci yu ko waroon a dal ba muy dem ca laylatu Ashura foofu nag la soppi dara ak di far dara di wéyee bu fekkee guddi googa jàll na fekk jaam bi defut du ak ñaan gum ñaanal boppam wala gu ko keneen ñaanal wala sarax bu ko yàlla nangul mu def ko ngir yàlla ba yàlla tegal ko safaan moom mooy mbir ma weesu naa fomm yàlla xam waaye lu am ba am daal am na ay bés yoo xam ne moom sharia te bés yi ñu wax yëpp yu sharia bàyyi xel la nisfu min Sha'ban ay xadis rot na ci naka noonu Ashura Tasu'a Ashura yëpp dañoo bokk ci bés yi nga xam ne bés yu mat a fàttaliku la bés yu mat a waajal la yu mat a sonne ay jaamu yàlla ak ay ñaan la waaye rawat na Laylatul Qadr mi nag
muy guddi goo xam ne yàlla wax na ci ngëneel loo xam ne waxut ko ci beneen guddi te mooy xayrum min alfi shahr. alquran daf ñoo wan ne alquran ak màggam mi ngi wàcc ci weeru koor waaye ci weeru koor woowu it mi ngi wàcc ci guddig laylatul qadr ci la ko yàlla wàccee ila samaay dunya muy wàcc ci yonent bi ba ñaar fukki at ak ñett mat bi muy wàcc ci yonent bi sax wàcc gu njëkk am na ñuy wax ne ba tey ci laylatul qadr la tàmbaliwaat. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.